gis nga politique bu doon soppali ko deret ba di mooy daw ci yaramu Macky ak yaramu Idi. jël làmpatal moom lañu yàgg def. baaru seen lépp politique la. jàpp ma ni sax sëy bu tas la. dama jàpp ni xëy na baara yógoo sax lay gën a nuru. c'est trop lisse. te dama koy teg ci lu leer nag. ci les faits kese. Premièrement seen tàggalikoo bi sedd na lool ba jaaxal ma. ci ku xam Macky ni mu mel ak wu jëkk. ci wàllu politique. muy benn. ñaareel bi itam gis nga ni Idi samedi la ni dinaa démissionner altine. Macky bàyyi ko ci teeyaayu bakkanam ba altine. mu ñëw bind lettre de démission. ku xam Macky ak ni muy doxalanteeg koo xam ni pare na pour kujjanteeg yow du la may loolu. amul benn kujjeñ bu mu may lu mel noonu. dëgg la muy ñaar. ñetteel bi Idi ni Macky de maa ngi koy ñaanal ci li mu yor mu yeggaleeg jàmm. Macky ëlbati ko ni Idi maa ngi koy ñaanal ca fa mu jëm. muy ñett. beneen bi itam gis nga ni Idi dafa ni pël rek ni maay chef de l'opposition. ba pare nag yamu ci commencé dal opposition bi. kàddu gu mu yëkkate rek pour dal opposition bi. tout à fait. nga ñëw ba ci lettre démission bi mu bind. lettre démission bi lu mu waxalul Macky Sall ci lu baax nga ko fàtte. dem na ba ni ko sax maa ni woon sa gis-gis mi ngi yam jam ñaajo waaye maa waxoon waxee ku xool point yi ne ci dëkk bi. ku xool Ila Touba ku xool li nga fi liggéey. xam ni liggéey nga. tey jii sax sa yaay sa soxna sa waajur bu jigéen bu doon dund. ma ni ko wax li Ablaye Wade waxoon. à propos de Karim que ni ton fils a bien travaillé. xam nga kàddu yooyu ñu jokkalante nga ñëw aussi. ba ci sax li mu wax jëmale ko ci koo xam ne man jàpp naa ni moom wax ji toujours ci lettre de démission bi. mi ngi naan réew mi kat dañoo war a fexe ba ñàkk ko ci populisme ak extrémisme. wax jooju nag am na ku ko moom. am na ku mu ko féetale. dëgg la dëgg la. ku ko dégg wax jooju xam ne xëy na ku mel ni Ousmane Sonko. lu koy féetale. beneen bi itam muy taxawaay bu am solo bu ñu war a seetlu muy taxawaayu Yankoba Diattara ak Ali Saleh. waaw. Yankoba Diattara demoon na ba sóobu lool ci mbiru troisième mandat. effectivement. ba ñu bëri sax njortoon nañ ni. Idrissa Seck bu fekkee dafa nar a génn tàggoog Macky. du ànd ak Diattara. dëgg la. waaye gis nañ ni que Diattara nangul na ko. ànd ak moom. Ali Saleh nangul na ko ànd ak moom. may fàttali ni ko boo ko méngaleeg jamono yi Ablaye Wade daan dugg ci gouvernement bi di génn. la ko Ousmane Ngom lànkaloon Jean-Paul Diaz lànkal ko. mooy bi mu duggee ci gouvernement bay gi tàggalikoog Abdou Diouf ñu lànk ni ñoom carré ni duñ dem. ba mujj gi sax Jean-Paul Diaz nekk porte-parole candidature Abdou Diouf. loolu nga xam ni Jean-Paul Diaz ak Ousmane Ngom nangu luñ ko woon Ablaye Wade bu ko Ali Saleh ak Diattara nangulee tey Idrissa Seck am na lu laxasu ci ginnaaw. man dama jàpp ni Macky Sall ak Idrissa Seck réeroowuñ. ce n'est ni un divorce. ah ouais. ce n'est ni une mésalliance. c'est une alliance stratégique. te li ko waral nag du dara lu dul ku jegi. Macky Sall dëgmal nañu ay élections man jàpp naa ni daf cee fas yéene bokk te bu ñu moytuwul am na ay kàngam yu nekk ci langue politique bi yoo xam ne naruñu cee bokk. ku ci mel ni Khalifa. ku ci mel ni Karim. léttee guñ leen firee guñ leen. xamuñu fu ñuy mujjee. dëgg la. Ousmane Sonko mi ngi jëm leen teg wàllu yoon. xamoo ndax ci mujjanteel gi dina nekk candidat am déet. pour nag def élection yoo xam ni lu mu bon dina am candidature boo xam ne xëy na mat na mbër. wala jàpp nañ ni mat na mbër bu mën a jàkkaarloog Macky Sall xëy na Idrissa Seck lay doon. voilà. moo tax ma jàpp ni man wax naa ko démb ci seen on yi. candidature de connivence la. plutôt que candidature de mésalliance. schéma boobu ñu bëri gisuñu ko. mais scénario boobu. ma lay tegal nii c'est-à-dire en fait bu subaa. à supposer que Ousmane Sonko du bokk. il se positionne en principal challenger de Macky Sall bu fekkee Macky Sall confirmé. ensuite Macky Sall prend un risque moindre. ou un risque zéro. ci pour parce que Idrissa Seck mi nga xam ni ba ñu demee 2019 concours de circonstance tax ñi ëpp ci ku jegi bootu ci moom. amul woon lu dul 20%. ci diggante bi nag gis nañ li fi dox lépp est-ce que kooku mën na am lu tolloog 20% ya mu amoon. ak li fi jaar yépp
donc le risque que prend le président Macky Sall mooy dina fexe ba pousse Idrissa Seck mu doon mbër boo xam ne ci bëtu nit ñi surtout par rapport ak bitim réew dañ naan kii kat mat na mbër parce que ba ñu mujjee def élection moo ñëwoon 2e position waaye dans la réalité leer na ko ni Idrissa Seck mi mënu koo gañe léegi nag bu fekkee Khalifa Karim wala Sonko bokkuñu day xaw a rafetal tuuti mbir mi xaw koo jox semblant élection boo xam ne am na solo am na doy yuwaay yi fekk ni yoo lañ si ginnaaw kenn xam ko donc man loolu laa jàpp waaw kon nag scénario yi noonu muy lu doy waar ci wàllu numéro d'acteur en fait c'est ça numéro acteur la en fait il faut nga xool analyser bu baax a baax ni ko Momar waxee pour nga mën a comprendre en fait ni acteurs yi di defee mise en scène boobee mais nag politique moo demee noonu aussi maintenant il y a benn point bu de discorde bu ñu ko mënee tuddee noonu ci génnu Idrissa Seck diggante ba mu annoncé day génn day quitter def naa coalition gouvernementale bi d'abord ak conseil économique forcément ak démission moom dafa annoncé woon ne dafa démissionné léegi ci lettre président Macky Sall moom bindul fenn démission Idrissa Seck de ñii nee nañ Macky Sall da ko dàq ñële nee nañ Idrissa Seck dafa démissionné démission ou dàq léegi foofu mën na nekk problème. man dama gëm ni dafa démissionné. démission nag boo xam ne da cee d'accord ak président. dañ koo waxtaanee. on met les formes. parce que président de la République comme ni ma ko waxee léegi ci sama ñaareelu ponk. ci fee yi nga xam ne moo tax mani xëy na baara yógoo la gën a nuru mooy Idrissa Seck mënul ni samedi. bu lëndee dinaa démissionné. président de la République Macky Sall bàyyi ko. bàyyi ko sagoom waaw. alors que mënoon na jël décret mettre fin à ses fonctions. mu bàyyi ko mu toog ba altine mu ñëw bind lettre de démission. jébbal ko ba ñu rendre ko public ñu ni président da ko dàq. loolu xaw na doy waar. man dama jàpp ni lu ñu jógoo la. kon da nga jàpp ne mais on y met les formes rek. effectivement xam nga njiitu réew nag njiitu réew la. xëy na bëgg nañu mettre les formes loolu yëpp rek yëpp ci comédie bi la bokk rek. ci jeu mais justement Mbacké Momar. jeu boobu noonu ñuy tudd maanaam ñuy gis ne gars yi ñu ngi ci mise en scène bu graaw scénario bu graaw dem maanaam ci tactique politique. est-ce que c'est pas révolu est-ce que façon defin politique boobu noonu ñu doon dund jamonoy Senghor jamonoy Diouf jamonoy Wade mu ngi am ba tey. réew mi kenn nelawatul. waaw parce que li ciy firnde mooy analyse bi Mamar def nii defe naa ñu baree bari ñuy déglu dañ ciy d'accord ak moom li lay won ne nit ñi nelawuñ mooy boo fanaanee xalaat dara boo xëyee mën nañ la koo nettali. te itam li mu wax nii feey maanaam daf koo layal daf ko nit ay argument yoo xamante ne nii mooy wane ne noonoo amul foofu. maanaam opposition bu dëgër boo xamante ne moom la ñuy jàkkaarlool wala réeroo amu fa waaye xaw tuuti ko nga ne lu ñu déggoo la baara yëgoo gi mu wax léegi ci sëy bi baara yëgoo googu donc lay firndeel ci loo xamante ni waxtaane nañ ko. problème bi nag mooy mbir da daan am ci Sénégal li lay wan ne nit ñi foofu lañ tolloon ba mu am ay at ñu toogaat door koo net di wala nit bind ko ci livre ñu naan nangam xewoon na 1900 nangam. léegi nag démb nga koy wax wala nga def léegi conférence de presse boo noppee gars yi décortiquer ko ba mu leer nañ ci bopp nit ñi. ñu xam ne kon lépp ay tegale la yoo xamante ni daanaka nit ñi nelawuñ comprendre nit ñi nga bëgg a def lépp. kon am na télé bu ma gis ci suba sax ñu def benn kii dal de titre li 50 ans après Ablaye Wade. Idrissa Seck delloo si na waat parti de contribution. bu ñu fàtte ni ñoom ñaar ñëpp PDS moo leen meññ. te PDS dafa am nu mu juddoo. ba muy juddu Ablaye Wade am na nu mu ko layee la woon. dëgg la parti de contribution. ba président Senghor nangul ko dëgg la. donc xëy na loolu itam. nekk na loo xam ne comme parti boobu nga leen nàmpatal. xëy na ñu jël dara ci doxalin. loo xam ne ci parti boobu la jóge. man li ma jàpp ci dialogue bi mooy dialogue bi xëy na dina jafe li tax muy jafe mooy ñu bëri dañ jàpp ni président de la République xëy na day sëlëm kujje gi. am na ñu jàpp ni xëy na mbooloo mi nga xam ni parti opposition bi société civile ak mouvement citoyen mbooloo nañu ko ba créer F24 moo xam ne li ko tax a jóg mooy gàntal 3e candidature président Macky Sall bu wootee waxtaan xëy na loolu tax. jaamaarloo bi nga xam ne itam moom la jaamaarloo Yewwi Askan Wi et principalement Ousmane Sonko nga xam ne ñoo gën a fës ci kujje gi loolu itam xëy na bu wootee dialogue am benn wàll ci opposition fekk ko dina tas dualité boobu. beneen bi itam mooy président de la République ñëpp dañ ko songu tatagal ko ci mbirum 3e mandat. bu fekkee ni woote na ba kujje gi ñëw toog ci ab wër ko. loolu symboliquement
day wane ni kat président de la République ba léegi moo yore ceggalu guy gi. dafa am lu muy signifié. léegi nag. waaw li nga xam ne aussi dina tax dialogue bi gën a metti mooy F24 dafa teg ñetti condition condition bu njëkk bi mooy nee nañ le président Macky Sall def déclaration ni dootuma doon candidat. muy condition boo xam ne xëy na dinañ ko jafe lool. président daal di fekk lañ ci. ñaareelu condition bi. nee nañu bëgg nañ dem ci ay élections yoo xam ne day yaatu ñu ubbi géew bi ku bëgg bokk. ñetteel bi mooy nañu fexe ba ñooñu ñu woowee détenu politique nga xam ne dara yóbbuwu leen kaso lu dul wax seen xalaat ñu bàyyi leen yooyu condition lañ ci daftal. xam nga yooyu boo ko waxee. dina jafeel waxtaan. mais man dama jàpp ni. ay li yëwén waxtaan war naa mën a am ci yi ponk. benn nu ñu yaatale géew bi. bu ñu bëri bokk ci. ñaareel bi mbirum parrainage. mbiru yaatal géew boobu sax. laa jàpp ni man am na loo xam ne buñ ko woon sempet suñu code électoral rek régler suñu problème yëpp. muy article L29 ak L30. article L29 ak L30. ay la yoween ku waxal dëgg xam ne du président Macky Sall moo ko fi indi. parce que article 3 la woon ak article 4 ci code électoral consensuel ba nga xam ni ndem si yàlla Kéba Mbaye moo boole woon ak nit ñu tëgg ko. muy consensuel de 92. waaye loolu moo waral des fois boo tëjee sax nit lu tolloog juróom ñetti weeru kaso même ak sursis ñu gàntal candidature am. loolu defe naa. bu ñu waxtaanoon. waaw ba ni ko sempet ci code électoral bi dindi ko rek. waaw régler suñu problème mais parce que loolu di nga régler problème mu Karim. waaw te doo am droit d'amnistie. waaw doo réviser procès. waaw di nga régler problème mu Khalifa Sall. waaw te lii ñuy njoxtu itam ci Ousmane Sonko bu boobaa dina. waaw mais le problème est plus profond que ça day fa lay tëjee ah soo nga baal mais Mimi Touré def na sorti dès annonce bi ne lii dil la maanaam dafay jéem a dox ci seen mind pour jéem leen féewaloo jaxasoo est-ce que woote dialogue bi justement puisque am na ñu commencé ne dinañ dem am ñu commencé ne du ñu dem mënta féewaloo opposition bi. mais effectivement parce que am na xëy na ñoo xam ne am nañ intérêt dem ci dialogue bi. ku ci mel ni waa ñoom Karim Wade. ak ñoom Khalifa Sall Khalifa waaw. xëy na bu ñu waxtaanul du ñu lal pexe bu ñu leen boole ci jeu parce que ba ko président waxee ba léegi boobaak léegi juróom-ñaari weer la. waaye létti wuñu leen fëri wuñu leen. xëy na bu ñu waxtaanee ut pexe bu ñu lal ba loolu am. mooy li ma la wax rek ci article L29 ak L30. buñ ko du woon sempet suñu code électoral. régler problème yu bëri. weesoogul nag. parce que mën nañ ko def ci fukki weer yi nga xam ne moo ñu tàggale ak élection présidentielle. te même loolu. buñ ko deful ci saa si tembe. mën nañ ko sax def bu ñu dëgmalee élection xam nga lu tax. dafa am benn protocole bu ñuy wax protocole additionnel de la CEDEAO. bu ni bu ñu dëgmalee élection bu defee juróom benn weer amul benn coppite bu ñu ko mën def ba mu def nag ña fekk politique ba. booloo àndandoo doon ab say ni lii kat war nañ ko soppi. donc même bu fekkee dem nañ ba élection yi def ñaari weer ñetti weer. bu fekkee mën gën nañu dindi article L29 ak L30 mën nañ ko dindi du code électoral. loolu nag defe naa jar nañu tag ba ay waxtaan entre ku jege ak le président Macky Sall